am na lu xew ba nit ñi bëgg ci indi defu leen ndànk muy musiba mooy ñu xëy rekk am ñu taxaw ni suufiyanke yi ñoo yàq diine ji lu tasawuf ñu di leen dal ni ñooy yàq diine ji di leen weddi ñun ahlu tasawuf nañ ci def ndànk bu ñu leen boole ñoom ñépp ci benn bool dañuy seet bu dee baxyan wa xasadan la bu dee ni ragal lañuy yore ci njiit lañu xam ni bu ñu dàppooree ni suufiyanke yi kët ci dëgg lañu nekk ñu ñàkk njiit googa ndax ñañu nekkal dinañu ñëw fekk ci suufiyanke yi def leen ni kilifa baleen fa bu dee looloo ko war wala lu ñuy jot ci alali àddina ci ñeneen ñoo xam ni ñoo leen koy def daama ngir ñu xeex tasawuf te bu ñu ne déedéet mutasawifuune yi ci dëgg la ñu nekk dootuñ leen ko jox moo ko waral kon de ñoom dañ leen di yéegal ci ñi nga xam ni ñuy ahlul kitaab alladina utul kitaaba yi nga xam ni tafarraxu anil millati baxya bu dee zawalu riasatin wala ni amin duniyawiyin la ñuy ragal ba tax ñu ni mag ñi lii ñu nekkoon ak yàq la ñoom ñu ngi gaaral seen bopp ngir sànju borom bi faqad azanu bi xarbillaahi day am wabaalu loolu nag mooy ñoom ñépp suul xaatima wal iyaazu billaahi ndax nit yàlla yi ñu gëm ni ñun ñoo nekkoon ci dëgg ba ñu leen di rey himamuhum taqdi bi xukmil waxti seeni yitte màgg na ba xukmul waxti ñoo seeni yitte ko yore di ko diriger munkiruhum muarradun lil maxti ku leen weddi yaa ngi exposé sa bopp ci luy sànju borom bi waaye wa in kaana ghiratan ala shariati nag bu dee ñoom ñooña dañoo jàng sharia gis ñi topp mutasawifuuna yi di jëfe loo xam ni day génn sharia ba fiire googu ñu fiire sharia bëggoon nit ñépp nekk ci te yëg ni ñiy woote tasawuf ñu ngi fi bàyyi sharia ñi leen di topp bu dee looloo ko waral li tax ñu contre leen mooy saddan li baabi zariati dañuy bañ yàq dugg ci l'islam bi mazuruna lañu nañ leen ko d'accord ni ah ñooñu kat ñoo ma yëm lu ñuy wuti dañoo bokkul dégg-dégg rek am nañu uzur imma sax man la ñu dem ba majuruna la ñuy doon in saxa qasduhum bu dee la ñuy yéene la tax ñuy dox loolu dëgg la man lañ ci am yoolu yàlla ëllëg bu dee saxa qasduhum waaye mag ñi dañ leen di nas fi silki du'afa it maanaam bu ko defee ñi war a défendre idée mag ñi nañu jël ñooñu nas leen fi silki du'afa it te laysa ala du'afa it wala ala al marda wala ala allazina la yajiduna ma yunfiquna xaraj la ko waral mooy bu dee looloy seen yéene ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne laa yajiduna ma yunfiquuna jànguñu xam-xam boo xam ni mën nañu génne nit ñi xam ne lii moo waral tasawuf te ñooñu yàlla nee na laysa alayhim xarajun ida nasaxu lillahi wa rasulihi ginnaaw yàlla jox na leen uzru nag ku gëm yàlla da nga leen di jox uzr ndax la yunkiru alal faqiri illa la yunkaru alal faqiri illa al muharramu al mujmau ala tahrimihi gis nga kii wuti yàlla la nga koy defal inkaar weddi ko ca
nay nga gis ko muy def loo xam ni lu xaraam la mujmaun ala tahrimihi ñépp d'accord nañ ni xaraam la ba pare laysa fihi ta'wil kenn mënu cee ta'wil dara az-zina al muayana di njaaloo feeñal ko alliwaatu di sëy di am rapport anal moo xam nit nga ko amal nit nga góor la walla jigéen góor jigéen sëyi ci wàllu gannaaw boo ko defee góor ak boo ko defee jigéen boo ko defee rabak boo ko defee nit loolu muharram la boo xam ni bii ñépp gis nañ ko loolu kenn du ko ta'wil loola kenn du ko accepter lil faqiir yi ak yu deme ni ki moom mais ñoom sax mag ñi dañu ni même la ka shurbil xamri ñu ni lu tax ñu ni aynul xamri mumkinun taxwiluhu yële la kenn mën la changer mais loolu mumkinun taxwiluhu donte ñi ko mën a def taxwil amatuñu nag day soppiku meew bu ëgsee fii wóorul de waaw di wuti ne meew daal la gënoon a wóor ka jullit day wutal mbokk jullitam toujours ngànt looloo di jullite ni moom kat daal dégg nii moo tax nii la xamee moo tax waaye yow nga nekk ca la nga nekkoon munaafiq rek mooy ki nga xam ni yaltamisul uyub munaafiq nag du xool ci nit ñi mbaax toujours ayib bi nit ñi lay wut di ko feeñal rek yal nañ ci yàlla musal